mooy waxtaan yu mujj waxtaan ak jaam yi wax leen boo xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne teel a ñaata fan ci weer ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu bu fi kenn génn loolu waxoon Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daa ci teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seeni kéefar tax muy leen xéwalu ñu mën koo jaamu kon neen xéwalu jaamu yàlla neen ko fonk daa ci teg ne war ngeen a xamit ndigal yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may àjjana ndigal yooyu neen ko xam te mooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mboolem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaaxira daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi nga fukk ak juróom benn ci weeru Tamxarit te timis ji ba mu julli see nag la Sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suuratul Baqara nee na mu jàng ba ca muflixoona ja mu ne ko taxawal ne ko loolu de mooy melaw ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañoo ubbi kaw gi suuf gi ñu sakk ko ba dara du seet yàlla dajee def ay xéewal te xéewal yi mu ci def du seet du seet du génnaat daal ne ko wéyal jàng mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun adim mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi mooy seenu melaw yéefar yi ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske dañ ko tëj dara mënta dugg ci ñoom lu yàlla taw ay xéewal du agsi ci ñoom daal ne ko wéyal jàng mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna mu ne ko taxawal mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na xéewal mën na ca tabbi waaye suuf ga dara du ko téewal maanaam suuf ga itam daa ubbiku nga xam ne lu ci tabbi day jàll dara du fa taxaw ci ñoom daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci mel mbir loolu mooy shahid bi moo tax li tax may wax indi wax bi ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuminuuna bi ma unzila ilayk mooy dañoo gëm li yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg faaw ñu gëm alquran wa ma unzila min qablik mooy la jiitu alquran ne leen loolu nag xikma bi mooy yàlla li muy aaya bi mooy taxassub wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasara baat boobu la wax daal di ne wëri dugg ca biir ci timit mooy yàlla lim leen jubloo mooy loo foofu mooy taxassub mooy parloo ni ko yahudi ak